ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonné su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. kumba am ndey ak kumba amul ndey histoire bu yéeme lii nag mooy pexem yàlla moo raw pexem nit li nit kiy fexe ak li nga xam ne moom la yàlla namm dara bokku ci. ñi ngi lay ñaan nga diglu histoire ba mu jeex. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci King Taalif di ñaan ngeen di seetaan vidéo yi te di ko partagé tey abonné. ñu ñëw andil leen histoire bu yéeme ngeen diglu ko bu baax te teewlu ko. dafa amoon benn dëkk boo xam ne dafa am buur boo xam ne mi ngi woon ci dëkk bi waaye buur bi nag bi ñu demee ba mu yàgg buur bi daldi am li nga xamante ne moom mooy doom waaye buur bi dafa daldi wax daan ne at mii di ñëw de képp koo xamante ne am nga doom te muy jigéen am nga chance ci sama doom jii nii bu àggee ci wut ki nga xamante ne mooy soxna ma daldi koy may waaye nag ci kawi sart man nag sama doom ji doomi buur la ki ma koy may nag ku baax lay doon koo xamante ne du manki ku mat sëkk qualité yu bari dinaa ko xool ci moom. ci jamono boobu fekk dafa am góor goo xamante ne dafa amoon ñaari soxna waaye ñaari soxnaam yooyu ku ci nekk dafa daldi tollu ab diggante waaye góor gi nag yàlla dafa daldi dogal mu daldi faatu bi mu faatoo bàyyi fi ñaari soxna yooyu ku ci nekk daldi tollu ab diggante loolu waral nag soxna yooyu ku ci nekk di ñaan bis bu amee doom na doom ji daldi doon jigéen ba man laa toppatoo bi ci war ndax buñ demee ba buur bi war a doon koo xamante ne soxna si muy tànn mu doon sa doom jooju ba tax na loolu ñu dëkk koo ñaan sonn ci lool. ñu dem ba mu yàgg am ci ñoom ci jigéen ñi koo xamante ne moom dafa daldi am doom waaye nag bi muy am doom sonn na ci lool yàlla daldi dogal mu daldi mucc ci jàmm wujjëm wi nga xamante ne amagul li nga xamante ne moom mooy doom te bëggoon koo njëkk am doom mu daat koy metti lool ba tax na loolu metti na ko lool lu mu xam ci ngir def ko ngir doom ji faatu wala yaay ji faatu rek def na ko waaye bi mu amee doom ñu daldi toog ay fan laata ñu koy tudd bi mu amee fan yu néew ay ñetti fan ñeent ki nga xam ne moom mooy yaay ji daldi gaañu bàyyi fi doom ji bi ñu demee ba nga xamante ne ca bisu bañ koy tuddee ñu daldi koy tuddee ki nga xam ne mooy kumba amul ndey far yàlla dogal moom tamit mu daldi am doom daldi kontaan lool daan ne sama doom jii de dinaa ko toppatoo fonk ko lépp lu ci war dinaa ko def ba keroog de bis bu ñu demee ba buur bi war a tànn xam naa ne sama doom ji ndax duma ko sonal ci dara xam naa ne fu sedd rek laa koy teg di ko toppatoo di ko diw ba mu liis lu mu bëgg rek laa koy defal bi loolu amee nag ñuy dem ba nga xam ne tuddam ñëw na ñu daal di koy tuddee ki nga xam ne moom mooy kumba am ndey waaye ñoom ñaar ñëpp mu daal di leen di maase daal di leen yor waaye ke nga xam ne moom mooy doomi wujjëm wi xam na ne bis bu ko defee dara bu faatoo ñu bàyyi kee mu dund rek danañ xam ne boobaa moom moo ko daldi faat moo tax jéemu koo rey nu mu def rek da koy jéem a mën a yor waaye bañ na ko bañ goo xamante ne kenn mënu laa wax mbañeel gi nu mu daldi tollu ndax xam na ne bu faatoo sax mën na am jafe-jafe ci ki nga xamante ne moom mooy buuru dëkk bi mu daldi yor ki nga xam ne moom mooy kumba am ndey
yor ki nga xam ne moom mooy kumba amul ndey. waaye kii nga xam ne moom mooy kumba amul ndey léeg-léeg day jooy yu metti ngir xiif mu war koo nàmpal wala mu jox ko lum lekk sax du ko def, ndax nee na day bis bu tolloo ak doomam ji dafa bëgg mu doon koo xamante ne ku xiiban lay doon, ku ràgg lay doon, daanaka boo xam ne du mat nit, du gaaw a màgg gu damm lay yor lépp, ngir nee na bëggul buur bi daal di koy tànn moom. ba tax na ki nga xam ne moom mooy kumba am ndey su xiifee wala léeg-léeg xiiful sax mu jox ko mu lekk ba suur, daat koy nàmpal, daat koy tëral, sangu ko. ki nga xam ne nag moom mooy kumba amul ndey mën naa toog ay fan daanaka du ko sang, noonu rek la koy bàyyi mu doon lu tiis lool te metti lool, ndaxte daanaka yor ab xale te doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, lu man moom mooy jooy rek, nga ne doo ko toppatoo, lu metti la te daw yaram lool. daanaka bis bi su ko joxee mu lekk benn yoon la ko ci daal di jox rek mu lekk, waaye yàlla seetaanu ko benn yoon. ñuy dem di dem ba nga xam ne ñoom ñaar daanaka tàmbali nañu dëgër, waaye kii nga xamante ne moom mooy kumba amul ndey sax boo xoolee bindam bi moo gën a rafet kee ni mu bindoo. ndax boo ko gisee da ngay gis, boo leen gisee da ngay daal di xam ne kii nii moom ñoom ñaar sunu màggandoo kii moom mooy gën a rafet kee. ndax ki nga xamante ne moom mooy kumba amul ndey dafa doon ku am bët, boo ko gisee da ngay xam ne kii ku am taxawaay la, waaye kee dafa doon koo xamante ne ku xaw a gàtt la, bët yi daal di sew ruuj. ci ni nga xam ne noonu lañ xaw a nekkee gone rek soo ko gisee da nga koy daal di xam. ba tax na loolu gën a metti kii nga xam ne moom mooy tànt ji. ñoom ñaar ñuy dem di gën a màgg ci kër gi, mi nga xam ne gën nañoo dëgër ba tàmbalee di dox di def lépp, ñi ngi xaw a gën a nekk mag tuuti. ki nga xam ne moom mooy tànt ji dafa daan def ki nga xam ne moom mooy kumba amul ndey, da koy jàpp di ko liggéeyloo liggéey yu metti, di ko yen ay paani ndox, ndax nee na li tax ma ko yen paani ndox yi di si dafa bëgg li nga xam ne moom mooy ak màggam daal di damm, ba nga xam ne day doon nit ku gàtt, du màgg, du dem fenn. léeg-léeg mu jël kaani taqal ko ci loxo yi, toxoñ ko ki nga xamante ne moom mooy kumba amul ndey, muy jooy yu metti, waaye léeg-léeg da koy daal di liggéeyloo ba mu sonn du ko jox mu lekk, te yónneen boo xam ne am na ci kër gi moom da koy daal di jox ne ko demal doxi yónneen bi, mu doon lu metti lool, doon lu tiis lool. léeg-léeg da daan tëdd ba guddi mu daal di taw, mu ne ko génnal nga dem tëdd ci biti, ne ko yow daal ab jaamu xaraam nga, ci biti nga yeyoo tëdd. su bëccëgee mu doxloo ko ci naaj wi, ndax nee na dafa daal di bëgg mu ñuul kuku, du am ab teint, day daal di doon nit ku ñaaw, bëgg karaw gi xonq nga xam ne ku ko gis doo ko soxla wala nga koy xemmem. ci jamono jooju ay doomam jox na leen ñu lekk ba suur, mu ne leen dugg leen ndax naaj wóoru leen a gis. bu ngoonee ñu daal di sangu, mu daal di leen di diw ba ñu leer, bu reer jotee ñu daal di reer, bu reer bi desee mu jox ko, su fekkente ne desul mu daal di muñ. ñu dëkk ci noonu ba nga xam ne màgg nañ, doomi buur beet màgg na, dem nañ ba nga xam ne doomi buur bi daanaka toll na ci li nga xam ne moom mooy war a daal di jël soxna. buur bi daal di wax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dagam ne leen yégleel leen ma ne weer sàngam wii la ma waxoon ci laa ko daal di bëgg a def, muy jigéen ji ma bëgg te bëgg koo tànn jox ko sama doom ji ci laa koy tànne. ba tax na loolu bi ko kumba amul am ndey yégee ak yaayam dañoo daal di ree, daal ne am na ñoo xam ne de duñ ci bokk, ndax kenn soxlawu leen ak seen taqaay ak seen tilimaay ak seen ñaawaay. jamono yooyu nag gën na noo waajal seen bopp, gën a liisal seen bopp ngir gën a rafetal seen jëmm ak seen taar. waaye jamono boobu ki nga xam ne moom mooy kumba amul ndey ñi ngi koy gën a mbugal, di ko gën lépp loo xam ne muy taqaay ak tilimaay rek moom lañ koy sant,
muy fubeere kër gi di def lépp ngir jàpp nañ ne saa yuñ demee te ki nga xamante ne moom mooy buur bi sax moom wóoruta dem waxantuma laa ñu koy jéem a soxla ñu daal di xalaat ne su boobaa moom dañ ko fiy wàcc daal di dem ñu daal ne loolu koy jëru ko su ñuy dem nañ ko yóbbaale xam nga ne buñ ko yóbbaalee rek su ko buur bi gisee wala doomi buur bi dina xam ne kii mirutoowul mu ñëw fii mu daal di koy dàq ci seen xalaat bu gàtt ñu daal di xalaat loolu ndax liñ xalaatoon mooy bàyyi ko ci kër gi nga xam ne kenn du ko lijjanti kenn du ko faale ndeke seen xalaat boobu doon na loo xamante ne mën naa doon lu leen andil musiba te xamuñu ko